maanaam màggalu gi nga xam ne mooy màggalu Seexul Xadim yi nga xam ne nii moom la sëriñ bi santaanoon ñu di ko ci sant la sëriñ Touba te yàlla dogal man ma nekk fii fi Ngaabu te yàlla dogal soxna Ayda jëf fi jëf joo xam ne nii day jëf yu rëy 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 te dara tax ñu def ko bu dul sëriñ Touba ñun nag dañoo bokk ci ñi nga xam ne nii suñu maam da leen yabaloon fii ci dëkk bi suñu maam da bokk ci sëriñ Touba yabaloon fii ci dëkk bi wax dëgg yàlla moo amoon fi cër lool nekk loon fi sëriñ bi di liggéey ci alxuraan sëriñ bi xamaloon ko ne ko foofu bu ngeen demee na ngeen sax ci liggéey ak jaamu yàlla moytu ko tooñ te ku leen tooñ ngeen jéggal ko mu ne ko su ngeen defee loolu de ba liggéey lépp lu ngeen ne danaa ci nekk loolu yéen loolee tam bi sama borom dogalee suñuy waajur ne ca loolee ñu itam ñu ñëw fa séeri nekk ca loolee soxna Ayda mi nag ñëw jëf fi jëf joo xam ne nii ñun li suñu yaat di néew néew mosuñoo gis kenn ku ko fi jëf te jëf ji itam nag seetu ci xej seetu ci seen seetu ci mag seetu ci ndaw amu ci wenn boo xam ne dina ko gis xeeb ko wala nga cee am loo xam ne nii danga loo cee xebal te joxe bi ñuy def ko joxeen boo xam ne nii wu dal wu teey wu ànd ak yar ak i teggin ndax ñi ngi ko tegoon ci seen loxo jëf nañ ko jëfin woo xam ne nii wax dëgg yàlla ndax ku ne xam na ne séddale ci jamono jii ñu toll nii boo ko dee def te àndoog dal ak teey man nga ca ndax da nga ca dégg loo xam ne nii sax wax dëgg yàlla léeg-léeg boo kii woon mën ngaa tontu wala nga waxe neneen waaye ñoom defuñu loolu dañoo ñëw ne tekk ak luñ ci lu leen ci nit man a wax rek encaissé nañ ko ba joxe ko nii di ko soon si santé woon mboolem ñun ñi nga xam ne tam yàlla dogal na jot nañ ca dañu leen di gërëm te di leen sant te ngërëm loolu ak sant loolu itam ñuy xamal soxna Ayda ne ko moom ci boppam su fekkoonte ni bi sa borom dafa dogal nu mënoon a toog ak moom sax ngërëm loolu ak cant loolu danañ ci lott waaye danañ ci wax lan man waaye nag ginnaaw sa borom dogal na ñii di ay ndawam te jàppale itam xaj na lu jóge ci nu mën naa egg ci moom ñoo ngi koy xamal ne ko sant nañ ko gërëm nañ ko di ko ñaanal yàlla fan bu gudd ak wér di ko ñaanal itam lii nga xam ne mu ngi koy liggéeyal seex bi yàlla na ci daje ngërëmul Serigne Touba dañ ci ngërëmul Cheikh Saliou Mbacké te itam li nga xamante ne bii mooy Ngaabu gii ñi fi Serigne bi yabaloo ñu nekkoon fi di liggéeyal Serigne bi ba tey am ñeneen ñoo xam ne bàyyi ko nañ ci yeneen barab ñu fekk si leen fi ñu bokk fi dëkk ba dëkk bi toll ni mu toll tey lépp loo xamante ni bi am nañ ko ci Serigne bi ñoo ngi koy ñaanal sa borom jox ko ca loolee ca pay googee ndax Ngaabu gii day dëkk boo xam ne nii teraanga Sëñ Tuubaa moo fi njëkk santaane ndax dañuy wax ne maam Mawro Jaara jóge na njaareem jëm Mbàkke ci ay jamono ci jamono yu mujjee gisante sëriñ bi da ko wax ne ko boo eggee Ngaabu na nga fa am ay bis googu na nga leen di berndeel ba ay bis gi man nga soog a jàll Mbàkke loolee ba mu ñëwee ci pénc bi sëñ Mbàkke soxna mi fi la daal fi la ko doon defee ba ay bis googee jàll fekki wuñ ko waaye nett leen ñu lépp ndeysaan doomi Sëriñ Tuubaa it bari na ñoo xam ne amoon nañ fa ay kër xaj na am na ñoo xam ne jotuñoo sañ ci seen i kër waaye am na ñoo xam ne jot nañu sañ ci seen i kër nekk fii liggéey fi ba ni ñu di woy ji seen borom bu sama borom dogalee nag teraanga yooyu ñu dem bu mbëlbatikuwaat jaar ci loxol seex bi mu dugg ko fi def ba egg ci loxol soxna Ayda te nam koy waxoon soxna Maam Bousso mi di sama soxna am naa yéene ñu dem ba kër gu ne ma yeewal ko am xar wala aw nag waxuma la xar waaye ren nag la def ba noppi waxaat ne am na yéene ñeneen ñi nga xam ne ni ñooy ñi wër tund wi ndax defe naa daaw 37 villages yi ñu wër tund wi ku ci ne xam nga ñett nag ñi ñeent nag ñi juróomi nag fii juróom-ñett nag lañ fi rey yoo xam ne bokkut ak dal yi nga xam ne ñoo ne ci kër yi nga xam ne dal bi bu ñu ñëwee ci sa kër dañ lay wax ne la bul taal ndeysaan waaw taal moom doo ko def du café du warga du wenn loo xam ne nii dañ sama ko yittewoo ci màggal bi loolu ñëpp ñoo koy def di la ko jox joxin boobu ànd ko bi ak teggin ak yéene ba defe naa bi ñu fi bàyyi ko li ñu fi bàyyi ci ay teraanga sax yoo xam ne nii defe naa de lu ma ay bis goo xam ne ci dëkk bi kër boo duggaat fekk yow teraanga yoo xam ne nii ci waa kër soxna si la jóge ñun nag Serigne Touba la ñu yaakaar moom lañu bëgg moom lañu fas yéene wéy ci ndigalam bu faaw waaye nag képp koo xam ne nii tam gis nañ ne maanaam sax yaa ngi ci ndigalul Serigne bi yow soo bëgg nga Serigne bi di jëf ci taalibe Serigne bi yoo xam ne nii taalibe bu nekk war nga koo mën a boo ko mënoon di nga ko def nga xam ne boo ko deful xaj na sa loxo jotul sa ginnaaw waaye am nga yéeneem loolee ñun suñu xol dana ci sedd doonte jëf jeeg simutoon ci ñun sax waaw ndax loolu moom suñu digg ak sëriñ bi la waaw suñu digg ak sëriñ bi la dëkk bi nag dëkk la boo xam ne nii lu fi waaye def yàlla boo ko defal yonent bi ko sëñ Tuubaa ko defal ndax dëkk boo xam ne sëñ Tuubaa ko sanc loolu ba dem ci téeméeri at tey
wala téeméeri at yu teg tuuti nga jëf fa jëf joo xam ne kenn musu ko faa jëf xaj na nag la ci kanam moom yàllaa xam amaana ñu dem ba meneen soxna ay la feeñaat wala meneen seex bee ci feeñaat wala keneen ko xam ne sama borom moo koy feeñal waaye ci li fekkee daal noonu muy juróom benn fukki at ak nangam yi jëf ji musuñu ko fa gis musuñu ko fii dégg tey noo ngi seedal yàlla ak Serigne Touba ne njabootam gii fi nekk noonu musuñu tëg ci seen bët ñu def fi lu naqari yàlla wala ñu wax ko fi waaw loolu itam dañ koy seede rek te yàlla tax ndax fii ma toog di wax ak yéen ñi xaw ma ndax bala maa nëbb sama borom dana ma moom wala déet kon te def naa li ma weesu ak fi ma jaar ci teraanga adduna jëratuma toog di wax loo xam ne nii nag sudu noonu la waaw kon maa ngi leen di xamal ne soxna Aida man de sama wàllu bopp ak ñi nga xam ne maa ngi dégg seeni wax te xaj na awma sañ-sañu di wax ci kàddu kenn nag wala ma jottali cantu kenn waaye daal li ma dégg nit ñi di ko seede ak am yéeneem ñu ngi koy ñaanal fan lu gudd ak wér te di ko xamal ne ko daal noonu moom sant nanu lan ngay wax waa àdduna ñi nga xamante ne ñu ngi dégg Ngabou ak soxna Aida waaw Ngabou ak soxna Aida li nga xamante ni bii ñun moom lañ ci mën a wax mooy njabootam gii fi nekk dañ koy dale ci màggalu daaw man fi laa màggale man ba ma ñëwee Ngabou ndax man fi laa juddoo yaroo fi ay jamono génnoon naa dem liggéey bi ñu loolu see dëkk bi damaa dellu si waat sañ sama kër su ma fi gisee lu naqari yàlla wala loo xam ne ni lu dëppoot ak sëriñ bi la dama daan sol sama tànk dem ba ci kilifa ga ma yaakaar ne dama daan jël sama tànk dem ba ci kilifa ga ma yaakaar ne su ma ko waxee dana ci man saafara mbaax ko su fekkee lu jar saafara la moom da ci daan def saafara te defe naa loolu am def ay yoon ba sax dama daan toog fii gis koo xam ne wóoluwuma ko wala ma jàpp ne la muy dox du jub ma woo gendarmerie bu fekkee ne loolaa fa sës mu ñëw régler loola moom mën naa ci nettali yu bari ay yoon ba dee kilifa goo xam ne damaa war a dem ci moom wax ko ne ko jàpp naa ne koñ sàngam wala di sàngam nangam loola def naa fi ay yoon waaw soxna Aida mit moom ci boppam de xaj na jotu ma ci moom waaye njabootam gi bu fekkonte ni bi itam damaa gis loo xam ne itam dëppoot ak nañ war a doxe ci li sama gis-gisu bopp laa wax de xaw ma na gis-gisu keneen ak yëg-yëgu keneen waaye sama gis-gisu bopp bu ma fi gisoon loo xam ne tey jàpp naa ne tey dëppoot ak moom la mu bëgg wala li sëriñ bi santaane su ma mënta jote ci moom it danaa seet ko mën a jote ci moom ma ne ko yow sa njaboot gi nangam ak nangam su boobaa su loolu saafarawul nag feneen ko may dama soppaane waaye wala li asir gisuma ko dégguma ko gisuma ko gis dégguma ko gis dëgg la waaw leneen lu nit gis nag wala mu déggu ko xañ na moom moo ko def dëgg la wala moo ko gis waaye man gisuma ko dégguma ko du ci njabootam du ci moom dëgg la du ci kenn koo xam ne ni yebal na la fi ngay liggéey jàng xasida laa gis yor seenub yar ndax ba ci tailleur bii di ñëw de am na ñoo xam ne nii ba ñu egsee fii dañoo suñu yére yéen solo ñëw fii di ko defar mu ngi noonu ngeen dégg machine bi ñëw ndeysaan ne ñoom kat dañoo ñëw soxna si xamal leen ne leen ku sol yére yu yiwut ñaan naa la nga dem defar la jóg wala nga summa ko waaye kër gi moom mayuma kenn nga di fi dugg ak mees wala nga di fi sol yére yoo xam ne du yére yu yiw ndeysaan tailleur bi mën na ko seet ak yeneen tailleur yi fi ne xale yi nga xam ne yàlla dogal na ñu indi fii yoo xam ne dafa xaw a gàtt wala mu mel ne lu ñu xar dañ ko daal di fi defar lu ko damaa def ne nag kay def loolu ci biir këram kooku yaakaar naa ne du sant kenn muy def nag su dul noonu dëgg la jamono nag neexut àdduna jaxasoo na barab yu baree bari yu ñuy def lu baax boo demee amaana léeg-léeg nga fekk fa koo xam ne nii amaana na muy doxee mën naa tax koo xam ne nii bëgg naa sabooti wala mu bëgg a wax joo xam ne nii wax ju dëgg la mën na ko jaar ci foofu kon daal mën nañoo wax ni waa Ngabou soxna Aida dal na seen xel dal na sunu xel njabootam dal na sunu xel dal na sunu xel njabootam dal na sunu xel te lii may wax nii de sañu ma wax ci kàddu kenn waaye bu ngeen génnee li ma leen di ñaan mooy na ngeen seet keneen ku ngeen jàpp ne war naa mën a wax ngeen jox ko seen micro mu wax ak yéen su fekkee ne wax na lu war lii ma wax ngeen xam ne ko lii ma wax moom ay safaan la waaw waaye man de li ma mën a waat yi nga xam ne mooy li ma leer mooy téeméeri bunt kër bu ngeen ko duggoon ci dëkk bi di laaj lii ma leen wax nii du war ak la ñuy wax